xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Ablaye Seck doom ci Idrissa Seck moom mii nag daanaka rek tuuti moo teewoon mu daal di ñàkk bakkanam ginnaaw boo xamee ni doon na jéem a xaru li ñuy wax tentative de suicide loolu yi la doon jéem a def ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñoom ci chaîne bi di Buzz 221 HD. ki nga xam ne moo doomu Idrissa Seck di yoo ci tur Ablaye Seck moom mii nag ñu jàppoon ko fi bu yàggul dara ci mbirum trafic de drogue ginnaaw bi nga xamee nag jàpp nañ ko mu nekk ci loxoy yoon jamono bu yàgg ginnaaw ba tam daal koy bàyyi may ko li nga xam ni moo di liberté provisoire mu nekkoon sous contrôle judiciaire moom mi nag mi ngi nekkoon ci kër baayam gi nga xam ne moo nekk Dakar ci Point E loolu yi nag ci Ablaye Seck ci la doon jéem a faatoo maanaam jël fital bëgg koo dóor boppam ngir génn li nga xam ni moo di àdduna ginnaaw boobee nag moom Ablaye Seck bi muy jéem a def loolu yi vigile bi moom moo ci yam daal di intervenir ba xew-xew boobee ji muyu cee am nee nañ sax bi loolu yi am Idrissa Seck nekkul woon Dakar dafa génnoon waaye nag dafa daal di ñibbisi rek daar ginnaaw bi mu yëgee loolu moom Ablaye Seck nag ñu wax ne daal depuis bi nga xamee ni rek dafa génn prison ba tey ci problème yooyu dafa am li wolof li tubaab di wax dépression ba tey kon ci xibaar boobee ci la ñu jàll ñëw ci leneen muy ab xale bu jigéen boo xam ni nee na waajuram wu jigéen moom moo ko jam paaka ñetti jam-jam ginnaaw boo xamee ni dafa bëggoon a divorcer ak jëkkëru tubaabam boo xam ni dafa am xaalis loolu yi moo waral waajur wu jigéen daal di koy jam ngir rek bëggoon ko forcer ngir mu des ci boobu lépp sëy moom xale bu jigéen bi wax na ne sax dem na ci yoon porter plainte gi nga xam ni moo di waajuram bu jigéen loolu nag yaakaar na xam mooy li ma doon wax fan yi rek fi réew mi toll ci wàllum insécurité ba jamono ji bay wax danga naan fan laay làqatu parce que fan laay làqatu bi mooy ki nga am yaakaar ni foofii nga war a làqatu souvent foofii la danger bi di jóge ndax buñ demee ba mën a toog dégguñu ni yaayam moo ko jam paaka vous vous imaginez quoi yaayam moom moo ko jam paaka ngir lan parce que dafa bëggoon a divorcer mu daal di bañ ci mbirum Farba Ngom nag démb lañ ko doon déglu ci commission ad hoc bu assemblée nationale mu tànnoon Aïssata Tall Sall comme défenseur maanaam mën nañ ko woowee comme avocate ngir mu layal ko ci assemblée nationale ci loolu sax Aïssata Tall Sall am na ay kàddu yu yëkkati waaye wàllu Diouf Bodiang tam mi ngi doon génn di ko tontu ci jamono bi nga xamee ne mi ngi nekkoon ministre de la justice ñu jàpp ko ci takkal ko ci bracelet électronique ci loo xam ni deful dara moo tax daal moom mii mu jàpp ne ko Aïssata Tall Sall daal elle est mal placée pour wax ci yenn mbir yi ci fàttali nag Farba Ngom ñi ngi koy toppee ni dafa laale ci xaalis bu toll ci 125 milliards de francs CFA ñu def benn petit rappel historique rek di kat Farba Ngom mooy le seul homme politique sénégalais de l'histoire de notre pays boo xam ni campagne jot na muy sànni xaalis maanaam ay vidéo nit ñi seetaan ko ñëpp di ko gis mu nekk en pleine campagne di sànni xaalis maanaam di campagne am nekk di sànni xaalis nit ñi muy romb ñuy faru c'est la seule Farba Ngom mooy seul homme politique boo xam ni gis nañ ko muy campagne di sànni xaalis man a gisu ko mu fenn ci àdduna Sénégal laa ko gisee te ci mennum Farba Ngom laa gis mu def lu ni mel di campagne di sànni xaalis est-ce que ku liggéey sa xaalis mu leew la nga liggéey ko di nga campagne dina jot nga jël xaalis boobu di ko distribuer noo xam ni dafay mel ne xaalis bi léwut maanaam di sànni xaalis bi di ko bazarder nu mu la neexee mennum Farba Ngom laa gis mu def ko fii ci Sénégal te dara fi ko ci loolu normalement dans un pays normal nit bu ko def yoon dalaa waroon a teg loxo bàccal la wane na le xaalis bii ngay sànni kat c'est-à-dire waxuma waxu sànni xaalis ndax leen noonu léwul sax mais sànni xaalis ak réew mi fi mu toll ci wàllum ñàkk ak yooyu noonu Farba Ngom mooy seul homme politique buy toog nga tudd nit ñi dafa jub mun la jubul ndax maa ngi moom ñooy ànd def njublan mooy seul homme politique sénégalais buy wax loolu Farba Ngom mooy seul homme politique boo xam taxal nañ ko mu toog daan ni man kat doon naa laaj suuf soo xam ne suuf si réew mi la jiitum réew mi ni ma suuf si kat bu ko laal te man kat damaa xale ci suuf Farba Ngom ba tey ak ay mbir yu baree bari yoo xam ni def na ko ñu mën cee taxaw teg ci loxo suñ demee bay avocat am naan Farba Ngom mii kat bu duggee ñu bari dinañ dugg loolu qu'est-ce que ça veut dire qu'est-ce que ça veut dire donc l'affaire Farba Ngom dama jàpp ne wala dul woon nekk sax débat ñu ci naan waaw c'est politique wala nangam déedéet warutuñ ko jàppee mbirum politique parce que wax dëgg yàlla quelqu'un comme Farba Ngom
dafa mérité ñu audité ko dafa mérité ñu lijjanti ay mbiram bien avant lii di xew sax Farba Ngom waroon nañoo lijjanti ay mbiram maanaam ne serait-ce que pour li mu def ci campagne di distribuer xaalis fii ay nit yoo xam ne ce sont des hommes politiques ñu doon dem am añam di campagne wala ñuy def ay caravane ay nit yi Farba Ngom dogaale leen jàpp yóbbu kër Farba nga leen fii ku fi dugg yëg naa ko loolu yi man ku ko dund moo ko wax Farba nga leen fii sama territoire la ku mu bëgg nga dugg moo fi dugg te ku fi dugg yëg naa ko waaye comme yéen samay nit ngeen daal leen invité këram toogandoog ñoom añandoog ñoom waxtaanandoog ñoom nga xam ne dañoo dugg rek tàkk ñu intercepté leen dans un pays normal ci Sénégal gi nit war a am droit dem fu ko neex ñu ni Farba Ngom mii mu ñàkk solo mii moom mooy téye ay nit wala muy tere nit di dugg añam wala nit di ñàkk dugg añam xam nga loolu aussi c'est grave c'est tellement grave moo tax li may wax sur l'affaire Farba Ngom moom je suis 100% d'accord wala 1000% d'accord avec la justice sénégalaise dañ ko war a teg ci yoon bu aajee yar ñu yar ko bu dee dañ koy ci faay ñu ci faay ko maanaam man ci loolu yi laa d'accord di leen jaajëfal baax ci ànd ak ñu chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. sànq rek moo ñu dañoo gëm ne seen téere yu bon yi ñuy jàng ak seen pexe yooyu même buñ lay rey da ngay wax. parce que Sénégal bu fekkee da nga toog ne cell buñ lay lem kenn du ko yëkk beneen bi mooy na nga wax ju bari ndax buñ la jàppee nit ñi jàpp ne li ngay wax a tax. ñoom daa bokk seen xaatukaay ñi koy def. moo tax muy njëkk di wax loolu waaye Mansour Faye xam na ne moom jamonoy Macky Sall bu fekkoon ne yoon dëgg def na liggéeyam moom nguurum Diomaye du ko fekk ci biti. Moustapha Diop teg nañ ko li nga xam ne moom mooy accusation boo xam ne lu tolloog 700 millions de francs CFA yoo xam ne. Moustapha Diop man foofu dinaa fi përëxal dara mooy dafa xaw a laalante ak li fa El Malick Ndiaye wax keroog. parce que tey li tax leader yi Pastef yu mag yi kenn warul leen a gis ñu tubayal kenn. parce que Moustapha Diop moom yi El Malick Ndiaye takk nañ koy brasel. jàpp nañ fi leaderu El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye nekk xaritam te man musuma xam ne Moustapha Diop El Malick Ndiaye xaritam la. waaw musu ko wane musu ko jox si coonam publiquement ñëpp xam ko. musul wane benn nangam vers jëme moom. mais tey ba pare El Malick Ndiaye dund fitna yooyu mu dund. tey yow wóor na leen ne ñooñu ay yàqkan la ndax Moustapha Diop leen fàtte ne chauffeur mënoon récupérer par jour xaw ma par semaine 100 millions. waaw mu fës ñëpp xam ko. tey kooku noonu takk rip yow ngay leader di président assemblée nationale nga dem ba ca moom di ko wane sa amitié ak moom li ko publier même bu amee yéen ñaar yéen la concerné kenn yëgu ko mais loo jëlu ci publier ko pour ñëpp xam ne yow sa xarit la. beneen bi nga ne woon nga ko waaye instant yi nangu na parce que xam na la nga ko wax moo dëgg même bu amee yow da nga war a xalaat mooy li muy jur parce que El Malick xëy na bi mu koy wax jublu ci dara. mën na am sax fi ko nit ñi gisee après jublu ci loolu mais li muy jur mooy tax. il faut ñu moytu yu mel noonu jaru ko te Moustapha Diop parce que ñooñu dafa am lu ñu def lu garaaw loo xam ne kenn warul afficher en tant que leader du Pastef di afficher sa amitié ak diw kenn ci ñoom ñooñu même bu amee ne ci suuf parce que li ñu dafa tax dañu takk rip dañu luubal tey El Malick mi ngi dénoncé benn amitié ak Moustapha Diop. tooguñ ci 2 jours 3 jours nga dégg ñu ne 700 nangam millions léegi après bu fekkoon ne tey yoon deful liggéeyam sax ñu jàpp ne kon amitié ak Malick moo ko waral. bu fekkee yow def na liggéeyam après looy gis kon il faut ñu moytu yu mel noonu Moustapha Diop sëriñ bi daa am ñoo xam ne fuñ ne laa diw mii yoon nee na luubal na nangam doo ci sax laaj. doo ko weddi déedéet façage da nga mën a nekk ndax moomeel ba mu yor ak li nga digg ci moom après. waaw 100 millions chaque jour mais sëriñ bi loolu ñu koy retiré 100 millions par semaine c'est grave ça. mais loolu dugg fa dugal fu muy jàpp dugg fa. 700 millions ci jamonoy. ci koo xam ne 5 millions ngay fay ko sax gën a bëri bu fekkee mën na 5 millions. ci jamonoy élection yi la 700 millions yi mais tamit bu ñu fàtte ne tuddoon nañ ko ci rapport Covid bi. waaye yow dama ne transaction yoo xam ne. sëñ bi nguuru Macky Sall man damaa gëm ne waruñu woon leen yóbbu ci kanamu baar ñu leen atte. lu ñu la war a. dañoo waroon a buub dajale rënk ca ruq ba juru sax di jéem a enquête naan diw moo def ak deful nguuru Macky Sall gépp mboolem ko ca bokkoon ku amoon poste
dañ leen a war a dajale gur ba dajaloo ñu leen sëq na jurru ci ab roq wala leen gannaaw ñooñu loolu rek la yeeyoo waaye taxaw na nañ xool ba xam moo def ak deful luy loolu ñii ndëng te gi ñu def Sénégal gii yàq gi ñu yàq réew mi caxatee xaalis askan wi jël alal réew mi jaay ko tubaab bi dugal Sénégal ci guuta sëñ bi yow sëñ Fallou pétrole bii ñuy ngacc nii depuis juillet ba léegi te ñun mënuñu gis ab toq lu ko waral ay contrat signature yu bon kan moo ko def Macky Sall gaz bii nii génn nii nga xam ne génn na janvier bii nar ñoo romb nii di wéy di dem lu ko waral signature yu bon kan moo ko def Macky Sall mais def nga nit ñu bonee noonu sëñ bi dugal ci réew mi fi ñu dugal ci guuta président Ousmane Sonko yàlla ko yàlla may jàmm xool ni mu sonné instant yi président Sonko est-ce que du woor dama foog ne man bugg day woor parce que dama gis kanam gi dafa triste tu ñuy wow tellement mu yërëmtalu ba daal yàlla ko yàlla sàmm sëñ bi man dama ne xam naa daal métti na quoi Macky Sall baaxul Macky Sall sonn na réew mais mbirum Moussa Fall sëñ bi xoolal ñi niñ sonné sëñ bi ndax ñii di bon kon ñooñu noonu li ma bëgg a wax foofu mooy ñii président Sonko sonné demoon Mauritanie pour jéem a ñu fexe ba gaz bi ñu am ci dara fexe ba di ko defar Sénégal wala ak Mauritanie bañ ko yóbbu lépp mu dem bu fekkoon ne ña fi nekkoon baax nañ baax wane ñun soxla nañ gaz bi soxla nañ pétrole suñu réew dafa war a wàññeeku gaz beeg courant beeg nangam daa war a wàññeeku ñu am ngëm ba pare tabax nag luy waral loolu bu ñëwee mën a nekk waaye defuñu benn installation ci jëm côté boobu noonu